yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. jërëjëf oustaz kon gis nañ ni wax naa ko léegi ni maam Cheikh Ibra moom yamul ci jàppale Carrefour ci xaalis mais campagne sax defal na ko ndax boobu ay enjeu ak intérêt yu taxawoon du ma am jotu développé loolu lépp waaye ngir wan leen ni rek ñoom dañ ko daan def amoon nañ engagement boobu. ñoo ngi fàttaliku fii 87 fekk na élection 88 jub si Serigne Abdou Lahad rajo bi la jël ni képp ku woteelul Abdou Diouf war nga Serigne Touba mais loolu sëñ bi garaaw na mais dafa garaaw wax jee garaaw maanaam ñun murit yi yaakaar Serigne Touba am nañu yaakaar ci moom ci yàlla mu ne ñu ku deful acte politique bi acte citoyen la ku ko deful war nga Serigne Touba ndax booba wax na li tax mu wax ko ak fi mu ko teg muy lu leer kon loola bu fekkee dañ ci laam-laamee ba tey jii c'est parce qu'on a rien compris. parce qu'on a rien compris lu tel ni war Serigne Touba ak murit yi ni mu Serigne Touba toll ci ñoom mu ni bu ñu deful acte bi war nañ ko kon loolu yaakaar naa ni rëy na am na solo. beneen bi ci des le conseil supérieur islamique sëriñ bi maa ngi bëggoon lii bu ma ci yegg si mu fekk ko fi sax sëñ Bassirou sëñ bi sant Taal ndax ñoom ay waajuram ak mbooleem kilifa yi nekk ci réew mi yëpp ñoo taxawaloon loolu bi Senghor yëkkatee code de la famille. ndax ñun la concerné code de la famille loi yi fi nekk constitution bi ba ci yi ci suuf acte administratif yi ñuy posé sax ñun la concerné ndax seetlu naa ni président bu fi wàcc génn nga réew mi kon la nga doon teg ay acte du pour yow ak sa njaboot. Senghor daa dem Abdou Diouf dem Abdoulaye Wade dem te keneen ñi fi nekk it yaakaar nañ ni ku fi matal da ngay dem kon pour askan wi la alors ñoom bi ñu leen proposé code de la famille bi dañ cee def jàngat. Déjà le 3 janvier 1971 lañ daje kër sëñ Seydou Nourou Tall taxawal seen bureau jàngat yëf yi wane ni ñoom d'accorduñ ci code bii ñu leen andi ndax relevé nañ ci 74 articles juróom-ñaar fukk ak ñeenti articles yu weddi alxuraan weddi sunna ni ñoom ànduñu ci waaye yemuñu ci di ko naqarlu ak di ko dénoncer parce que loolu dafa gàtt dafa tuuti def ay amendement waxtaan ak kilifa réew mi mu boole leen ak premier ministre kooka ni leen danaa ko ca dugal ci amendement yi fa la lox lépp doxe tab bi géej waaye ñoom ci seen mbaax jàpp nañ ni loolu leen wax rek danga ko def 96 ñu relevé waat loolu créé SIRCOF sëñ Abdou Aziz Al Amin ñu jiital ko ca dem ci sëñ Saliou mu boole leen ak sëñ Mourtada Mbacké sëñ Mourtada créé commission ñu liggéey ci ba ñu tënk ko def ko proposition de loi tiré naa ko mi ngi nii ma yore waaye proposition de loi boobu xam naa honorable député na ngeen ñu jàppale ci loolu ndax fas yéene nañ ko yëngalaat ndax réew mi daa mel ni ay doxandéem lañ fi ñun ay doxandéem lañ fi waaye ba mu ko jëlee lañ ñu njëkk a def mooy dañ koo sànniwaat ci tiroir yi bloqué ko ndax réew mi kilifa yi joxuñu leen fi cër amuñu ko fi loolu nag ça pose problème ba tax na kon engagement bi wax ci képp kuy Sénégal am kayitu judd nga am carte d'identité mbaa passeport mbaa këyit wu mu mën a doon woo xam ni rek boole na la ci république bi am na taxawaay bu la war ci réew mi ñu sàmm ko taxawu ko te fexe ba mu jëm kanam te surtout bu ñu demee bay wane ginnaaw malakal mawti taxaw ñu mën a am dalu xel ni ñoo ngi fi bàyyi sunu njaboot loo xam ne sunu xel dana ci dara loolu ñëpp la wax waaye sama yoon nekku ci wala boo xëy na am na koo xaritool ba tax na position yi nga war a jël jëloo ko it bis bu njaaxum amee ci réew mi ñun ñëpp kenn du ci mucc ñun Sénégal rek lañ ko am. gis nga maa ngi lire li procès verbal bi suñ ma mayee ma lire ko ci français ndax ginnaaw kàddu yi dana dem fu bari te yaakaar naa on a plus de 400 millions de locuteurs en français dans le monde
loolu danañu mën a permettre ñu xam ni waxtaan wi li fi génne waxuñu ko ci wolof rek am na ci loo xam ne ñeneen danañ ko jariñoo te loolu cible bu am solo la. ñoom dañu wax ni les notables et chefs religieux membres du Conseil supérieur islamique du Sénégal sous-signé réunis chez le doyen El Hadji Seydou Nourou Tall à Dakar le 3 janvier 71, considérant qu'à la suite des discussions relatives au projet de loi portant sur le code de la famille, le gouvernement a bien voulu les consulter. Considérant que cette consultation aurait sa pleine signification avant toute mise en forme du projet en question. Considérant les difficultés que constitue pour les lettrés en arabe la discussion d'un projet aussi volumineux écrit en français. Considérant que la loi divine est une loi immuable qui, en aucun cas, ne pourra être modifiée par le désir des hommes. Considérant que le Coran et la Sunna ont établi, une fois pour toutes, les lois qui régissent la vie des adeptes de l'islam dans ses différents aspects. Considérant que, pour toute question qui n'est pas explicitement tranchée en droit islamique, sa solution doit nécessairement être recherchée et trouvée dans les principes généraux du Coran et de la Sunna. Considérant que les dispositions des articles du projet de code relevés dans les pages annexées sont en contradiction flagrante avec l'esprit du Coran et de la Sunna. 1. Rejette purement et simplement les articles en question, en fait les 74 articles, pour se conformer strictement aux prescriptions du droit islamique. 2. Sollicite qu'à l'avenir, les textes qui leur seront soumis pour avis soient accompagnés d'une traduction en arabe. 3. Souhaite que l'Assemblée nationale représentative du peuple soit utilement secondée par une chambre de réflexion au sein de laquelle devront siéger notables, chefs coutumiers, chefs religieux et juristes en matière de droit islamique pour étudier tous les projets ou propositions de loi faits à Dakar le 3 janvier 1971. dañoo wax ni am jeex mel na ni madame mel na ni su ma ko doon tënk xam na ñoom seetlu nañ lu bari ci projet bi dafa safaanoo ak li ñu gëm ñun muy diine moom lay faral di wax ni ñun ay taalibe yonent bi lañ ci wax waaye ay noonam lañ ci jëf ci liñ constaté. Alors ñoom dañoo wax ni d'accord nañ te sànni nañu ca àll ba projet bi nga xam ni moom lañ leen jébbal te jox leen ko ndax ñoom li ñuy tënk te tënk leen ko mooy yàlla te li mu wax ci la ñuy tënk. ñaareel bi nee nañ texte yu mel nii suñ leen koy joxati ci nit ñoo xam ni jànguñu français dañ leen koo war a gaaral ci làkk wi nga xam ni dégg nañ ko muy arab man damay wax ne sax nañ koy bind ci wolof. Pourquoi ñu war ko bind ci arabe wala français pour lan nañ ko bind ci wolof yi nga xam ne koo ni dama ne mu ne dégg li nga wax. ñetteel bi nee na assemblée nationale mi nga xam ne moo fi nekkal askan wi war a doon seen i ndaw le député du peuple war a doon député parti nee na ñooñu pour seenu liggéey ñu mën koo doxal nañu wut beneen néeg boo xam ni kilifay aada yi kilifay diine yi borom xam-xam yi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci wàllu yoon ci charia nee na ñooñu ñu daje fa ba proposition de loi bu ñu indee ci nga xam ni daa bàyyi ko ci ab député wala projet de loi bu dikkati bàyyi ko ci gouvernement bi nee na ñooñu mën cee def seen avis ndax ñoom ñoo xam ni askan wi di dund. lii ñoom sàkk woon nañ ko waaye lii ba tey dara jëmm wu ci réew mi kon moo lay wax ni suñu kilifa yi sax amuñu kàddu ci réew mi kon loolu war nañoo yee ci ñun war nañoo gën a am engagement politique ba suñu kilifa yi ñu teg leen place ba nga xam ne ñoom lañ yelloo ndax lu fi am ci réew mi ñoom ñoo ko xeex ñii ñu koy tuddee xeexuñu fi dara wasalaamaaleykum wa rahmatulah. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité
ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer.